soo waxee yow ba yaakaar ne wax ja jeex na ñu yokkal la ca leneen te loola boo ca noppee mu mel na dangaa saxal loolu moo tax day am yoo xam ni bu ñu ko ca yokkee nga dikk it yokkal leen ca leneen ndax nag mbir mi noonu lay doxee. bi nga xamee ne pare nañ ci wax ji dañoo xëy suba ñu gis ay nit dikk monte waxi Cheikh Ahmed Tidiane Sy rahimahullah monte kook wax jooju di won ne moom waxoon na lu ni mel. loolu tubaab di wax comparaison n'est pas raison. am ñu ne waaw lu tax moom mu waxoon ko kenn tontu ko ca tey jii ñuy wax man nag sama wàllu bopp laa wax xaw ma keneen. wax jooju nga biñ ko monté laa koy soog a dégg man bi ñu ko monté démb laa koy soog a dégg su ma ko déggoon lu jiitu loolu wax ca te la ma cay wax it nga ne ko du weesu moom mi nga xam ni moo wax loolu wutal na ko lay jéem na koo leeral te nag ci lislaam loolu nga xam ni moom la ñuy wax ay jéebéer nit xam nañ ko. nit dana am ñeenti soxna am lu tolloog fukki jéebéer ci lislaam donte nag loolu lu nu xam la du dellu ca loola nga xam ni moom lay nettali moom loolu mu wax taarix lay doon kon lislaam a ko nettali taarix a ko nettali. taarix nag waxoon naa ni la majeure partie de l'histoire avec grand H est constituée d'histoire avec S. loolu nag ñi dégg français xam nañu li may bëgg a wax mooy taarix lu nee ngi ci biir te moom Cheikh Ahmed Tidiane Sy rahimahullah su fekkee ne waxoon na ko ndax loola day dëggal waxi jii tey jii ndax da koy saxal déedéet loolu du dalil. comparaison n'est pas raison. ku mën a wax ji ak foo ko mën a waxee la ngay wax yow say dalilu bopp nga am demal nga indi ko. delluwul ci alquran ji di waxi suñu borom tabaraka wa taala moom jéem na koo leeral wax lan moo tax kon mu war a mën a am ñetti téeméeri coro ci waxinu wolof. su ko waxee loola du dikki di fekk ci waxi tey jii di ko dëgëral walla mu koy nasaxal. wax na ni yont yàlla nooxin jaxasoo na ak doomam waaye teg na ca ne su xaraamoon ca jooja jamono du ko def. alquran nag waxoon naa leen démb ne am na ay wax yu suñu boroom wax ci alquran wala tankixu ma nakaxa abaaukum min annisaa illa ma qad salaf boobu wax na ko foofu waxaat ko feneen ci biir alquran wa an tajma'u bayna luxtayni illa ma qad salaf foofat wax na ko. kon yàlla wax na yi nga xam ni daganul ci góor mu koy jëflanteeg jigéen jooja xeeti jigéen yàlla lim na ko ba mu jeex waaye ba mu ko waxee ba mu jeex dafa ne ñooñu li jiitoo tax xam nga kon nga gis ne nit baayam daan na am soxna baayam faatu mu doon doom ja ndax dafa ne wala tankixoo bu leen takk maa nakaxa la nga xam ne takkoon na ko abaaukum seen baay ya mina nisaa yi ci jigéen waaye da caa teg illa ma qad salaf mooy illa ma qad salaf bu njëkk bi. kon booba la suñu borom jëkk a seette kon lu jiitu tey jii amoon na lu jiitu ci yonent bi di ñëw sallallahu alayhi wa sallam loolu amoon na. kon loola di ko delloo siwaat sax rafetul waaye buñ ko delloo siwaat it ñaawul fa sunu borom tabaraka wa taala ndax jooju jamono yàlla maye woon na ko. kon loolu du aw xas waaye bu dul aw xas nag
kenn ku ci ne booy nettali ci jamono joo xam ne ji loola dox na ba ñu nekk ci jamono joo xam ne ji ñaawteef la ci bu dee ak njëkk ak yiw ca jooja jamono ñu dikk ba jamono joo xam ne ji loola ñaawteef la fa darul jaadu nit di relater loolu parce que la muy jur mooy dafa am ñoo xam ne ñi seeni xol dafa feebar dafa am ñoo xam ne ñi ay jaahil lañu ay pervers lañu ay jaahil lañu sànku kon boo leen waxee ne la ku toll nab yonent defoon na loolu te loola leerul ci seen bopp mën na leen a jural gën a sànku gën a réer gën a bon kon loolu mooy danger bi nekk ci mbir mi ndax am nañu wax ne sax l'islam lañ ci ree déedéet dama ne l'islam kenn du ko ree ndax ñun ki yàlla yónni woon ci ñun alayhi salaatu wasalaam amul wenn xas wuñ ko mën a xas kenn ku ko mën a xase te kooku moom mooy sunu seetu nun ñi ko jiitu woon di ay yonentit alquran moo ñu nettali nit kay dóor nit mu dee kay Muusa def na ko alayhi salaam te loolu suñu borom moo ñu ko nettalil boppam ci alquran te rey nit ku ne xam na ne lu garaaw la waaye aywa lan moo ca xewoon est-ce que Muusa ba mu koy def da koo jublu rey est-ce que daf ko ca déedéet ak jub la ca jublu woon kon dafa am yoo xam ne ku koy wax ay nit war nga def très attention war nga xool bu baax li ngay wax xam nag danger yi nekk ci biir loolu mooy mbir mi du caagéenu da ngay toog ci pénc jàkkaarloog auditoire boo xam ne bii loo wax ñu tàccu la ngay wax lu la neex déedéet ay wax dañ koy segg ay wax dañ koy càmbar